شكر بثانية الحمد لله رب العالمين عيمنا والكيف ما درب وزر ولا ذكر ما خادم خاب من عيبه ولم يلد بأبوه أنشاء من شكر بثانية الحمد لله رب العالمين عام صدى أبوه أنشاء من شكر بثانية الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين ثم مدننا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب
ومرنا مختار سيدنا محمد وجه كما جلنا ترتيب سيرته لنا ابتداء يا عادية يا إله وجزيا أبدا ومدنا ومرنا المختار وجمود مصطفى كما جلنا ترتيب سيرته فهم لنا ابتداء يا عادية فضلك موضى وصليا يا إله وجزيا أبدا مصطفى أن محمدا المختار في لقينا أن محمدا المختار في لقينا وأن محمدا محمد المصطفى أن محمدا المختار في لقينا مصطفى وأن محمد المختار سيدنا محمد وأنا محمد أنا المختار والذي سواجر محمد المختار هبتين عازمتين من هبل وكل ليل أجل الله عتب وكل ليل أجل الله ذو العتب وكل ليل وجل الله ذو العتب أنا محمد أنا المختار في لقينا واجي أنا محمد أنا المختار فينا يا لالاتي صبر القلب سلما يا مجب الخوم سوني والباخي صد الجلال صبر الخيل يا مجب الخوم سوني والباخي الحاج منصور صد الجلال صبرا قلبكم سلما يا مجب الخوم سوني والبايا الحاج منصور منصور سمسر خلصور سلما يا مجب الخوم سوني والبايا كفلني توتا من جلال mbokk yi ñu ngi taxaw ak Pape Gorgui Diop ki nga xamante ne xarit la ci Fatou Kiné tey nag ñi ñëw fii nga xamante ni mooy kër Fatou Kiné doon fi def ndogu yu am solo macha allah Cheikh bi sa diggante ak Fatou Kiné nu mu demee noonu. imam salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax yaa ngi ma laaj ci ku baax ku tedd muy Adja Fatou Kiné lii muy def at yu bare ngi ni mu koy def daanaka ci suuf la ko daan defee ci salle bi dem na ba léegi àdduna bi yëpp di fi daje di def muy def ndogu di teral jaami yàlla yi te yàlla di wax ne képp rek ku jël benn tàndarma jox ko jaamu yàlla mu dogee ko sa yiw boobu boo ko doon natt ci diggante àdduna ak àllaaxira xamoon nu mu toll. kon lii mu def yombul dajale fi ay taali bi nag ñu sell ay jànkatu alxuraan ñu tagg yonent bi ay nit yu baax daayira yeeg yëpp ñu ñëw fi mu di leen teral jox leen ñu lekk ba suur te loolu ku baaxul mënoo ko. Faatu ku baax la nit ku honnête la nit ku yaru la ni nga koy gisee nii moom boo koy xool gisoo amul benn problème mu àdduna walaay ndeysaan ku ne mën na def ak moom ku mu gis tey mën na la dugg mën na xamanteeg yow mën na jëflanteeg yow loolu yëpp nag mbaaxam la su ko neexoon mu téye boppam su ko neexoon mu fas kanamam def li xale jigéen di def waaye yàlla may na ko teraanga mu wàcc boppam
teewul ku mu war a jëflanteel mu ngi jëflanteeg yow ku mu gis bëgg na xamanteeg yow te si ku baax nag laa wax de ku baax ku mu gis kuy yëngatu ci diine rek bëgg na xamanteeg yow loolu nag mbaax la lii muy def yombul bu fekkee ne tey mën naa wax ne dara mënu ko jaaxal ndax waajuram daan na ma nettali ne daan leen yóbbu ci kanamu sëñ Maasu borom daara ji boobu mooy xalifa Seydi Ahmed Tidiane mu leen di ñaanal kon ku daan dem ci jotaay yu mel noonu defe naa ne kenn mënatul rëy ci sa bët waaye moo xam ne dara new fi lu dul oyof ak baax te ay waajuram ci loolu lañ ko yar mu teg tànkam foofu tey ay waajuram a ngi nii boo leen ba nga dugg ci kër gi ba génn duñu lijjanti sax loo fi doon def ndax seen mbaax waaye Fatou moom mooy jëflanteeg ñëpp ku ne nag amante na nag moom tàggkat yonent yëpp ak ñiy wax ci yonent bi fexe na ba amanteeg ñoom lii at mu jot mu woote ko fi ñu ñaanal ko yàlla fal ko cet te teraangam di gën a yokku nag mu koy gën a def ñu koy fekkee di ko jàppale muy jigéen ju tedd loolu nit nag alaajab di li mu waxoon rek nit moom loo ko laaj ci nit su ne la diw ku baax la rek fa la fi yem ndax lu mu mën a def ci àddina buñ ne diw ku baax la rek mooy terminus bi te Fatou nit ku baax la Fatou du mer man bu ma ko xamee léegi yàgg na mais mosuma gis mu mer mosuma ko gis mu mer lu ko waaye wax mu kontaan yàlla seede na ko kon kooku jikko ji nekk ci moom jikko ju tedd la yal na yàlla fal ko cet yàlla àggale yoonam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërë ngeen jëf Pape Gora lañ amoon interview moom tamit mbokk ci kilifa gi xamante ne ni ñoom it dañu taxaw bés bi taxaw boo xam ne lu am solo la kooku nag mooy Pape Gora di jàngkat bu mag a mag waaw di tàggkatu yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. leen nuyu nag ñëpp di seetaan télé bi di ko suivre fa tabarakallahu tey nag ñu ñëwoon ci suñu benn mbokk bu tedd te baax muy jigéen ju mën góor tabarakallahu ajaratu Fatou Kiné Diagne nga xam ne at mu jot mu dajale fi taalib bi yëpp jox leen ñu lekk ba suur naan ba màndi ne nañ ko jàngal Fatiha saar fat yàlla doole ko ndimbal tey nag ñu dalal xaritam doomu ndeyam alxaaji Mansour Thiaw ñu lay laaj ci sa jigéen bi di Fatou Kiné loo xam ci moom. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Jolof 221 ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di kontaan lool ci xaaj li ma laaj ci suñu jigéen bi nga xam ne yàlla moo ñu boole bu yàgg ba tey ñuy ànd bu rafet xam naa ne wax ci moom du yomb sam papa daf daan wax ne sant ak gërëm bu yàggee cat mën na cee dugg la ngay sant ak gërëm nga def ko ñaan loolu la ñuy gën a taamu maaye li ñuy wax ci moom daal mooy li ñëpp wax ci moom rek te ñu dund ko ak moom muy mbaax muy yar muy yëg nit muy am kóllëre ndax loolu lu jafe la ci jamono nga nekk jigéen yàlla boole la ak ay xarit yu góor boole la ak ay xarit yu jigéen nga téye leen te yàlla tax di jëflanteeg ñoom lii bi ñu ko dalee def yaakaar naa ne ay at la waaw at yu yàgg la te ba tey fañ daan jaar fa la ñuy jaar waaw lépp nag di sant nag borom këram Xaaj Maxtaan Njaay nga xam ni lii yëpp moom la ndax taxawaayam moo waral lii yëpp kon soxna Fatou Kiné buñ ko tudd nañu Xaaj Maxtaar moom nag soxna la boo xam ne yàllaa ñu boole te loolu ku ñëw ci kër gi xam nga loolu boole goo xam ni dara nekku ci lu dul yàlla googu ñu boole nag moom la ñuy àndee ba tey fu mu dégg nit di fa yegg ci yëkkatiku yéene nañu ko te ni ma ko yéenee ñëpp ndax fii ni ko Pape Gora gi waxee ku nekk fii ñëw koo xalaat rek day ñëw ci kër gi te lépp yaatalam la kon liñ nar a wax ci moom yëpp mooy ñu ñaanal ko yàlla barkeel ko yàlla defal ko jàmm yàlla sàmmal ko digganteem ak borom këram defal ko njaboot gu barkeel li ñuy def ci ndogu li tax ndax tey mën naa ni du joxe nit ñi lekk kese ndax am na loo xam ni sens la ndax wasifa nañ fi te bisu tey bii nga daje fi wasifa te wasifa liñ ci wax ku ne xam na ko innal wasifata lil qura'i asimatun kazaka ixlimuha fi kulli buldaani nga jàng jawharatul kamal yonent bi teew kon tey suñu goonu tey gii ndogu li mën nañ ni yonent bi teew na ci ni ngeen ko waxee sànq ndax ba ñu wasifaa yonent bi teew na bi ngeen taggee yonent bi teew na kon tey lii mbir la moo xam ne daal alal mayewu ko daraja mayewu ko mais nekk taalibe bu dëggu te wér moo koy maye
te loolu nag moo am ci soxna Fatou Kiné ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla na yàlla defal ko yokkute yàlla defal ko sutura defal ko borom këram ñu koy ànd incha allah at yi baree bari ba suñuy sëtaat di ko def waaw loolu daal mooy kàddu yi xam naa ne wax ci moom yombul waaye daal mën nañu wax ci moom loolu la ca des ñu soppi ko def ko ñaan yàlla na ko yàlla nangu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon Hadj Mansour jërëjëf kon dégg ngeen li El Hadj Mansour Thiaw wax ci jigéen ju tedd jooju di Fatimatu bintu tabaarakallahu kon ñu yokk ko ñaanal yàlla dëgëral ko ak borom këram yàlla doole ko sagal ak borom këram bàyyi ko ak moom waaye bàyyi ko ak sëriñam nag ak i tey boo xoolee ñi sëñ Mansour Jamil am yëpp ñëw nañ ci ndogu bi te loolu nag day wane ne nit boo bokkee ak nit sëriñ nga woote ñu bàyyi seen i activité am na ñu fi tàggoo sànq ne ñu ngi jëm ba yéen diggante yéen ak Tëngéej sori na nit ñi bu nu bàyyee seen i yitte ñëw dafa fekk ne jikkoom moo ni men nit di nga bokk ak moom sëriñ fa tabaarakallaahu nga woote mu ne ñoo diw rek a woote ñu ne waaw baax na na ma ñenn ñu yóbbaale waaye ku Fatou Kiné bokkal sëriñ Mansour Jamil mu baax mi yal na yàlla gudd faram te yokk wéram ñëw nañu ci bés bi sagal ko taaral ko ñu ñaan yàlla may ñu at yu bari ñu koy fekkee kon nag mbokk yi mu ngi noonu bés baa ngi noonu fa tabaarakallaahu Fatou daal mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu teewoon ci bés bi di leen sargal di leen ñaanal yàlla ne ren neex na li xew yàlla ñu ngi wax yàlla li xew nii neex na waaye liy ñëw nii yàlla ko dax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu